su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. te bu leen fàtte mukk nag di partager vidéo bi bu baax a baax ngir nit ñi mën ci jariñu loolu tamit luy doxal mbir mi la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين سلام الله عليكم ورحمته وبركاته mbokk yi ñuy topp ci jotaay bii di jotaayu wér-gi-yaram ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp saa yu ne di jaajëfal waa Touba Nahar mi nga xam ni ñoo sàkku ñu leen di defal audio yi di leen ko envoyé waaye di jaajëfal waa DFM TV tamit ñoom it bokk nañ ci ñi ko sàkku kon di ay ndaw yu jóg tollu ci jàng nekk di jàng waaye di góorgóorlu ci loo xam ni bu ëllëgee dinañ ci mën a concentré wu ngir mu amal leen njariñ waaye tamit ñu ni ma dañoo bëgg nga ñu koy defal te yàlla tax ngir askan wi yépp jariñoo ko te man moom lépp loo xamee ni aw askan da koy jariñoo te ma am ko dama koy joxe incha allah tey nag ñu ñëw waxtaan ak yéen ci njariñu laaj laaj nag muy nekk loo xamee ni dañ koy def ci togg boo ko gisee dafa xaw a am xet waaye bokkut ak soble waaye xaw nañoo nuroo domin te mu def ay càbb bu mag nga koy xolli boo ko xollee dagg da ngay gis ay doom yu ndaw ndawaan ci biir laaj boobu nag xetam googu ak loolu muy nuru lu ñàkk solo loolu la amee solo lool ndax bokk na ci liy régler ab tension ki nga xam ni tension buy wàcc la amee te li muy wàcc bari lool mu bëgg mu dellu si te régler day jël doomu laaj mu def ko ay dagg yu ndaw a ndaw su ko daggee def ko dagg yu sew a sew ruuj mu fejar ko maanaam kon li ñuy wax fejar da ko fejar ba mu sew ruuj mu mëq ko mëq mooy maanaam mu jékki-jékki rek dugal ko ci gimiñam noonu bu paree mu jàllale ko ak ndox incha allah bu dee xëy di ko def di gont di ko def loolu dana régler tension bi ba buñ ko nattalee day fekk mi ngi fi mu war a yem baax normal ki nga xam ne nag moom tension dafay yéeg li gën ci moom mooy mu jël doomu laaj bi mu baxal ko ak demi-litre ndox bu ko defee muy naan ndox mi kaasu 8 suba kaasu 8 ngoon kooku moom bu dee buy yéeg mu jëfandikoo ko noonu mooy li gën mu di ko fejar ndax su boobaa bu ko naanee noonu ci doom bi noonu amaana dosage bi mi àndal day gën a yokk yéegaay bi mais bu fekkee ni daf ka togg dina génne benn doos bi mi bu am doole bu mu nekkoon ci doom bi boo ko toggee dafay néew doole bu ko defee loolu day indiwaat lu bu yéegee da koy delloo si waat ba mu normal ki nga xam ni dafa matul góor nga xam ni moom dafa takk soxna moo xam soxna bu ndaw lañ ko may wala mu amoon soxna bu yàgg sax mu doon ko mënal dara ba yàgg mënalatu ko dara wala mu takk ñaareel te ñaareel bi nekk xale bu ndaw te moom commencé naa jëm mag wala moo xam am ñeenteel la en tout cas daal yët nañ ko ab seet te mënu ca lu bari ma koy wax ni ko xoole li ma koy digal nii na ko def na jël doomu laaj mu fejar ko fejar yu sew mu jël lem mu def ko ci kaasu wit ba mu digg mu jël loolee mu fejar mu dugal ko ca biir
mu jël kudd vinaigre def ci, jël kudd ndox def ci, daal di yëngal. su yëngalee teg ko ci lu xaw a tàng tuuti ba mu yëg xetu laaj bi nga xam ni mélange kii na ko jaxasoo na, mu teggi ko. su ko teggee bàyyi ba ñeme koo naan mu naan ko. loolu nag par ngoon la koy def. su ko defee ay fan rek moom dana gis ni wax dëgg yàlla alhamdulilah dina ko ca dikkal bu baax a baax a baax. kon yooyu ay njariñ la yoo xam ni am na ci laaj, am na yeneen njariñ yu ci am. mën ngeen ñu jot bu ngeen ñu bëggee jot ci suñu téléphone, bu moo xam da nga am yu ngeen di laaj wala yoo xamee ni leerut ci leçon bi wala ci yeneeni leçon wala sax ci yeneeni njariñ, mën ngeen ñu woo ci 78 306 73 52 nga laaj wala nga soxla yeneen yu bokkut ak yi sax. En tout cas ñun moom dañ fee nekk di leen jox lu leen di jariñ. ci biir joxe boobu nag ngir yàlla moo tax ñu di ko def, amul luñ ciy topp kenn wala luñ ciy teg kenn. ku jot vidéo bi tamit baaxee ko sa morom, partagé ko ak sa morom. su ko defee incha allah yàlla dina def ñëpp mën nañoo jot ci njëriñ yi. duñ d'accord ci nag kenn di ko partagé kenn ngir di ko ci santaas wala mu ko ciy laaj dara, waaye tamit bu kenn yaakaar ni ñun boo ñu jotee dinañ la teg dara. soxla boo mën di am rek ci wàllu wér gi yaram wala ci wàllu soxla yi àddina tamu te faju, dinañ la ci defal ay ñaan bu baax a baax incha allah. ñaan ci yàlla duñ ci teg nit dara nag, jëru sax ngay déplacé duñu woo ñu rek yow incha allah soo nga wax ñu soxla bi dinañ la ci ñaan al niñ man te soxla boobu yàlla mën na cee def mu saafarawu. bu dee ci wàllu wér gu yaram yi dinañ la tegtal yu koy saafara, ndax ñun duñu dajale ay nit fii ci ñun, waaye fi nga nekk nga woo ñu ci 78 306 73 52 78 306 73 52 78 306 73 52. di leen di ñaan ngeen abonné wu ci seenu Touba Nahar bi nga xam ni ay xale ka moom ngeen ngir yéen it ngeen jàppale ko xale yooyu te yàlla tax. comme man ni ma jàppalee xale yi te yàlla tax na ko ñëpp defee noonu. bu ko defee ku jot ku abonné wu nga laal xamu ab koles la ko xale yi wax xamu lu mel ni sonnerie daal lañu wax nii nan. bu ko defee rek nga jàppale leen ko ñoom it te yàlla tax, nga wax say mbokk tamit partagé ko say mbokk ngir ñu abonné wu foofu. loolu dana bokk ci liy dimbali xale yi, ndax xale yu am jëm lañ, xale yu am ndam lañu, parce que tamit courage bi ñu am ba ñëw ci man ni ma dañoo bëgg nga dimbali ñu te yàlla tax, ngir nga génneel ñu li nga xam ne xam nga ko te mu mën a jariñ askan wi. kon maa ngi leen ci sant di leen gërëm di sant waa Sénégal yëpp di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi. waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.